kontaan seen émission ganu màggal comme ni ko baaxoo amalee rek chaque weeru safar ñu am ay plateau yoo xam ne spécial lay doon ci mois de safar bi tey nag ñu am ak kontaan dalal dame de fer boo xam ne ñëpp xam nañu ko ci département bi mu doon responsable politique mais tey nekkaat ci benn association ak lu bëri loo xam ne ñu koy représenté ci département bi dañ koy bàyyi mu nuyoo rek soxna si ñu am ak kontaan ci leer bi déplacé ñoom sa kër te jëm sa yow waxtaan ci lu yaatu département bi Touba Mbacké Sénégal yëpp ñu ngi ginnaaw mu nuyoo pare. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. sama doom yu baax yi. maa ngi leen di masawu ci génération bi. ak coono bi nga xam ne bu ko léegi ñuy taw ngeen àndal taw bi gis ñëw ci kër gi. maa ngi leen ciy sant bu baax di leen ci déggee bu baax a baax. di wax ne lépp loo xam ne mën ngeen fas yéene ba ak si ñëw ci man rek yàlla nañu ci am lu kawe seen bopp ci barke Seydou Habib. ok jërëjëf Fatou am na solo. soxna bi kenn ku la xamal ci département bi ak dëkk bi ni mel ñu gis situation Touba ren ni mel ak màggal bi taw bi situation bi en tant que femme nekk ci Touba politicien lan nga xalaat ci màggal bi ak ñu mel ndox mi. waaw bala maa wax dara ma nuyoo ñu nuyu sunu xalifa sunu wasila sunu yaakaar di Seex Ahmadu Muntaxa Mbàkke Seex Ahmadu Muntaxa Mbàkke ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal jàmm di ko sàkk ci moom di ñaan yàlla suñu borom bàyyi ñu ko fi ba yan ba ay ci kaw Mbàkke dàllal di ñaan nag weeru safar yi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal si di weeru màggal ñu ñaan yàlla dëgëral ñu kàttan nañu ba lépp loo xam ne ñu koy bëgg rek ci yoonu murit yàlla nañ ci am lu kawe suñu jot waaye li ma posé dinaa ci sawar a tontu ndax yaakaar naa ne Touba ku ne xam na ne ñu ngi dund situation bu métti ñu ngi dund loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko yëgandoo waaye nag Touba dafa nekk loo xam ne dañ ne ginnaaw Dakar Touba moo ci topp mooy deuxième ville kon yaakaar naa ne fii ñu toll nii ci situation ci wàllum bënd mi wàllum jànkonte yi nga xam ne waa Touba ñu ngi koy jànkonteel yaakaar naa ñun ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci yoonu murit yaakaar naa kenn ku nekk rek bu ci tegoon sa loxo rek macha allah yàlla mën naa dogal Touba mel ne pare kon ñi ngi ñaan rek képp koo xam ne nii murit yaa ngi ne murit laa nekk taalibe Serigne Touba ndax Serigne Touba bisam bi rek la am ndax daf ne sant leen ma yàlla kon nag dafa liggéey ba yàlla fay ko mu taxaw ne sant leen ma yàlla bisam bi rek la am kon nag képp koo xam ne taalibe nga di taalibe Serigne Touba ñi ngi lay ñaan rek nga taxaw ci taxawaay bu rafet waaye nag ñun ñu ngi ci yoon bi incha allah jërëjëf. ñu gis dëkk bi ni mel inondation bi ñu mel état bi jël na responsabilité malgré coow li bëri na ci mais gis nañ dëkk bi ni mel ci ndox mi en tant que responsable ñu gis réew bi fi mu toll jamono ji état bi est-ce que lu war a nekk dëgg dëgg def na ko nag ñu xoolee situation bi ne màggal daaw ñëpp xamal nañ ne màggal rek day toll nawet bi ginnaaw bi ñu gis ren est-ce que tamit état bi ñu ko mën a ay faay yoo xam en tant que responsable. non loolu sëñ bi moom du ma ci mën a tontu. ndax wax dëgg yàlla moom it mu ngi def liggéeyam. wax dëgg yàlla macha allah. mais est-ce que defal liggéeyam situation bi dina ko dund. non loolu moom du ma ci mën a tontu ndax état bi moom wax dëgg yàlla lépp lu man mi ngi koy def. waaye nag ñun nañu xool li nga xam ne yow moo la yëkkati muy wàllum ADS boobaa man dinaa ci wax. waaye wàllum état bi moom wax dëgg yàlla moom ma ci wax loo xam ne dinaa ci mën a xuus ndax ñun développement ak social rek moo ñu ñor ak defar réew mi. mais en tant que femme développement tamit loolu réew mi ci jamono yi situation bi tubaab dund normalement lu jëm daal état mooy ñàkk kon kay normalement en tant que femme développement war nga mën a wax dara ci situation bi. non bi tubaab nekk sama sëriñ li may waxaat rek laay waxaat man li ma ñor man li ma ñor. ak ñun li ñu yëkkati ci wàllum développement ak social yaakaar naa ñun bu ñu demee ba am liñ bëgg yaakaar naa lépp lu ñu naqare woon dara ñu neex. ok jërëjëf am na solo xëy na bëggoo xoos ci biir mais am na solo ba léegi ñu ñëw ci ADS lan mooy ADS ak kañ la judd ak lan mooy sabab bi. waa danaa sawar ci nga laaj ma ADS ndax ñun ñu ngi tuddee suñu bopp mouvement ADS di ko wax alliance
pour le développement du Sénégal bu ñu nee ADS alliance pour le développement du Sénégal ADS dafa jóg taxaw ngir génne système bi nga xam ne ñun Sénégal moom la ñuy dund premièrement système bi Sénégal dund mooy ndax bu ngeen xoolee ne ñun damay wax ne dafa jot ñu jële système boobu politicien bu ñu waxee ne politicien nag yaakaar naa loolu yaatu na ci àdduna bi ñëpp xam nañ boo xoolee bi Senghor toogee Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba fii may wax ak yow nii ba ci biir mujj kon yaakaar naa politicien rek moo fi nekk ADS nag dafa taxaw pour jóg génnee li nga xam ne mooy gàllankoori réew mi jafe-jafe réew mi situation réew mi ngir ndóol li nga xam ne moom la réew mi nekkee ci jafe-jafe yi nga xam ne képp koo xam ne ndaw nga yaa ngi koy dund képp koo xam ne yaay nga yaa ngi koy dund képp koo xam ne papa nga yaa ngi koy dund képp koo xam ne maam nga yaa ngi koy dund ADS dafa jóg pour développer Sénégal defar Sénégal ndax ñu xeex ak yelleef bi nga xam ne moom la Sénégal di jànkonteel ndax nag ñun dañoo war a am indépendance pour not yi ñuy not Sénégal jóge ci ADS loolu mooy rôle ci Sénégal fii may waxee yow nii ADS presque biñ tuddoo yàggul presque boobu ba tey mën naa ni kenn xamu ko tudd fenn mais en tant que koo xam ne jamono ji yaa ngi incarné leader fi situation réew tool jamono ji nekk moo gisee gis nañ bu ñu xatal mënu wax bu ñu xatal mais situation bi réew tool jàpp yu bëri tas parti Ousmane Sonko ko parce que situation bi réew tool en tant que wax da ngeen incarné téye état bi ëllëg yéen nop ñaan bi waaw xam nga ñun suñu système mooy ñun ba nit ñuy xeex ak a rayante ak a taal ñun dañuy jóg di liggéey ADS boolu dara ak wax ADS dafa taxaw mais kenn xamu leen déglu ñu ñu xam bari na macha allah ADS xam nañu bu baax a baax ndax yaakaar naa koo xam ne yaa ngi ci téeméeri panel te panel boo nekk panel bu nekk rek danga naan fii la ADS nekk yaakaar naa bu dee département yi dajal nañu bu dee commune yi dajal nañu yaa ngi dégg nga xam ne ADS moom dafa jóg pour dimbali askanu Sénégal pour jóg lépp loo xam ne nii bu dee wàllu ndox ADS taxaw na bu dee wàllu jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay tolof yu métti ay situation yu bëri formé nañ ci juróom-ñeenti junni femmes yoo xam ne ñu ngi seen liggéey ba kenn ku nekk instant yi yaa ngi sa question xaalis boo xam ne yaa ngi ci développé yaa sa mbooloo ADS taxaw pour xeex loolu taxaw pour Touba gi gis nga li fi nekk ci wàllu mbënd mi ADS am na solution taxaw ci ndax ñëw dafa wax ak sëñ bi ba waxtaan ak sëñ Mountakha suñu xalifa suñu wasila ba wan ko projet bi nga xam ne moom mooy rôlam ci Touba rôlam ci Sénégal ndax yaakaar naa ne ñun ba nit ñi jóg di xeex ba nit ñi jóg di rayante ba nit ñi jóg di jàppante ñun dañoo taxaw leen di liggéey ci suuf di liggéey bu mucc ayib nag boo xam ne boobu ndax ñun Sénégal li koy defar mooy xeex yoru ko Sénégal fitna yoru ko Sénégal dal moo ko yor Sénégal réewum jàmm la jàmm moo ko wax ndax dañ daan wax Sénégal réewum teraanga Sénégal réewum jàmm Sénégal réewum naataange léegi nag ana ban Sénégal lañ nekk nii muy Sénégal boo xam ne nii fitna rek nga fi gis yee fitna rek nga fi gis lu ne nga fi gis rayante bi xeex bi Sénégal loolu yoru ko Sénégal lu koy yor mooy dal tey am yar am teggin wax ak nit ñi ndànk comporté woon noo xam ne tey képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak moom mu jox la bopp ne yow mi kat yow laa jox bopp. mais est-ce que jamono ji nii mel nii jamono ji xookal gi nga xam parce que bëri na ci réew mi trop est-ce que yéen en tant que social bu wër leen xoole beneen méthode bi ngeen toog par rapport ngeen toog nekk seen panel di wax rek est-ce que loolu tamit solution tamit ak fi réew mi jamono ji fi situation réew mi toll jamono ji ci toog ay panel dox réew mi déggoo ma ne la ñun jóguñu pour ñun tey buñ demee ba 2024 bu ci yàlla àndee dinañ xam ku ne naka mane nee naa la Sénégal ndax mag boo gisee kilifa diine yi jox ñu leen ak ya def kilifa waa astafurlah damay jégalu kàddu boobu na nga ko def boo xoolee ni kilifa diine yi ADS dafa taxaw ngir jàppale kilifa diine yi ADS dafa taxaw ngir jàppale kilifa aada yi ADS dafa taxaw jàppale doom yi xale yi nga xam ne dugagul néegu góor ñu jox leen gratuit dugal leen néegu góor ñi nga xam ne jàngalekat yi la mu taxaw jàppale leen ci seen wàllu daara
pour ñoo xam ne tey manqué nañ ay moyens ñu jàppale leen manqué nañ ay saabu ay eau de javel yoo xam ne tey lépp loo xam ne ni ay mbànk ay dorog ay lu ñuy tëdd lépp ñuy ADS taxaw na pour jàppale ñu ci loolu. mais ADS mouvement politique la wala mouvement lan. ADS parti léegi leen fii presque yow social nga par rapport ak fan nga nekk doon. waaw ADS dama lay wax ne ñun lu xaw naa la ko sànq ci wax nee naa la liggéey nga defar tabax réew la koy tabax ak la koy fondement du xeex du xuloo xam nga li ma la wax réew li koy fondement mooy li koy jëmale kanam nga xam ne askan bi nga xam ne ñu ngi dund pour jigéen ñi nga xam ne bu ma doon wax ak ñoom tey di leen wax jigéen boo waxaa tey ci Sénégal daf naa la ñun dañoo sonn jigéen yaa ngi dem ci marché di waas gën di xooli gerte di nocc ay chef di def lépp léegi nag ADS xool situation jigéen ñi ni ñuy dundee mu ñëw taxaw mais situation yi nga xam ne jigéen ñi moom la ñuy dund man ADS dama taxaw pour jàppale ko pour jàppale askanu Sénégal ñu génn ci loolu bi ñu nekk situation bi ñu nekk ndax bul fàtte ne bi ñu ko sampee ba léegi bi ADS taxawee ba léegi juróom-ñeenti bi ñuy femmes yoo xam ne teg na ñoo xam ne ñu leen di fa ba fii may waxee yooyu ñu ci formation yi di leen jàppale. ok am na solo mais yéen li ngeen wax ne réalisé ngeen ko def ak formation yi ngeen defee taxul ba tey seen communication jàll ak comme ni ñu la war a xamee par rapport ak yaa ngi kaw tudd benn association ni ko nit ñi xamee par rapport ak yéen mel ne seen communication jàll kon ndax parce que yéen a yéen a ko réalisé yëpp taxul fii sa département bi ñu nekk sax mën leen koy tudd. nee naa la sëñ bi ADS defu ñu ni ñuy politiqué ñu dañuy politique boo xam ne ni système bi lañ ciy jëlee système politique bii lañ ci bëgg a jeexale. mais est-ce que tamit sans système bi bokk ci communication tamit. nit bu def dara non ñu ngi communiqué bu baax a baax. ñu ngi communiqué waaye suñu communiqué dafa bokk ni ñeneen ñi communiqué. waaw loolu la waaye ñu ngi communiqué bu baax. ok waaw. ADS mouvement politique pour ambition pour doon président de la République. kan mooy président kan moo jiite ADS ndax ñun comme li ma wax naan ça connaît pas. waaw kooku mooy sëñ Xaadim Ndiaye. ADS sëñ Xaadim Ndiaye yàlla ko sëñ Xaadim Ndiaye ADS ànd defar Sénégal dafa wax ne képp koo xam ne nii taxaw nga pour bëgg defar Sénégal ñun ñu ànd liggéey ndax Sénégal li fi nekk jàppoo rek moo ko mën a génnee mu ne képp koo xam ne muy ndaw muy xale ku manti doon muy mag dama bëgg ñu ñëw ànd liggéey defar Sénégal ndax ku ne xam na ne Sénégal ñu ngi dund situation yu métti Sénégal ñu ngi dund coono yu métti Sénégal ñu ngi dund ci loo xam ne ni yaakaar naa ne mën nañoo dund ba ilaa yu mu dund Sénégal tout le temps dañuy am koom dañuy am indépendance ndax boo ko demee Sénégal lépp a màcc foo laa day métti. am na solo jërëjëf suñu Xaadim Ndiaye comme ni nga ko waxee xëy na kooku moom après affaire temps dinañ gën a maîtriser mais ba tey bu ñu jëlee suñu département gis nañ jamono ji ñu mel ni comme ni ñu ko en tant que femme ñu gis Sénégal bi am doole muy gaal bi képp kuy yaay gis na démb rek ñu ne département de Thiès am na benn village boo xam ne parce que 100 nangam personnes liggéey nañ ko ba mujj gi xaaj bi dañoo dee en tant que yaay bu gisee xale yi dem si géej ñu ne ñenn ci yaay ñu ne accompagné naka la lay def. waaw loolu du ma ci noppee di jooy ndax dama yaakaar ne ñun yaay yi tout le temps dama koy faral di wax ñun ñoo war a éduquer suñuy njaboot ñun ñoo war a wan suñu njaboot comportement boo xam ne ndaw du génn ci buntu këram sax ci tàggul waajuram li fi xew léegi mooy éducation dafa manqué tuuti ci suñuy ndaw waaye nag damay faral di wax ñun yaay yi ñu gën a góorgóorlu ci doom yi ndax waajur dafay amel ak xam doomam ndax bu njëkk xale boo ko masaan xool sax mu xam duñ ko xoolee bu njëkk xale boo ko masaan junj dara sax mu xam ne sama yaay nii kat lii la wax waaye léegi xale yi dangay wax ñu sànni la ko léegi nag li ko waral mooy li fi nekk moo fi jóge éducation moo des may wax ne ndaw ñi nañu takku liggéey ca xam ne dugg ci gaal gi tey say waajur nga xëy di ko xool mu metti lool amoo loo ko jox metti na waaye nañ rayante nañ ñafe xam ne liggéey rek am solo. mais est-ce que tamit ndaw ñi lañuy wax mën nañ koy ndax loo xam ne parce que yi fi nekkoon ci ñoom jaay nañ ko tubaab est-ce que tamit ndaw ñi ñëw benn côté bi maanaam tere douze daal kenn mënu ko questionné est-ce que benn côté boo xoolee amuñu raison ndax boo xoolee parce que Sénégal dara mu dëgg de ñu xoolee. waa loolu moom dëgg la Sénégal lu fi bari fi manqué dafa bari waaye nag li ñuy wax rek ñun ADS dañoo taxaw pour jël fi loolu. waaw kay
ok am na loolu mais ADS ba tey bu ñu tuddee sa département gis nañ parce que fii amul benn financement jigéen ñaa ngi parce que dañuy sonn yéen da ngeen leen di politique rek yëpp ay kaar yóbbu. waaw foofu dinaa fi ñëw. tout le temps may wax ne suñu jigéen ñi jàmbaar yi. suñu jigéen ñi nga xam ne ay responsable lañu jigéen ñi ñoo gëm seen bopp. wax naa ko sànq suba ci benn waxtaan. ma ne leen ñun dañoo war a xam ñun ñooy kan. xam nga ma ne leen dañoo war a xam ñun ñooy kan. ndax yaakaar naa ne defal ma defal la. fii jigéenu Sénégal ñu koy dund. duñ mas a avancé. sëñ Xaadim Njaay nag dafa ñëw tey comme par exemple ñëw sama quartier soxna Aram lan nga bëgg ma ne ko man formation laa bëgg jàppale sama jigéen ñi. mu ñëw financé ma ci formation te formation bi mu lay jox bu ñëw dala koy maye. waaye nag képp koo xam ne ni ñëw nga pour bokk suñu parti da ngay jënd carte ADS 1500 mooy tax ñu validé la waaye boo jënd carte ADS duñ la mën a validé ci départ ci liggéeyoo ci ADS ndax ADS dafa nekk loo xam ne du ay jaaxaan ñun dañoo am suñu éducation boo xam ne ñu ko téyel suñu bopp ñoo ko formé suñu bopp ñun dañoo dem ba lépp dañ koo teg ci yoon dañ koo organisé képp koo xam ne taxaw nga pour ñëw ADS da ngay jënd carte ADS 1500 ñu xamal ne la ñu am nga carte comme batch nga takko ko boo taxawee ci sëñ xaari mu xam ne yow mi kat bokk nga ADS ñun loolu mooy suñu liggéey ci ADS. ok mais ba tey femmes yi comme ni mu ko waxee gis nañ taw ñi jigéen ñi sonn nañ xale yi Dakar Touba plutôt gis nañ situation bi am gaar ba ñu ko nekkoon ci liggéey ndigal ñëw na ak li am ak li fi xew manque oga xale yi gis nañ presque boo xoolee Touba yi dara amatu fi loolu situation bi ñu am en tant que ñoo xam ne ay dangay finance nan ngeen préparé pour doomu dëkk bi. mu ne. situation bi am Touba xale yi liggéeyatuñu. par rapport fi ñu naan liggéey bi ñoom muy gaar ba manque oga dégg nga bi amoon ñu fi nekkoon di liggéey ci ëpp ñàkk nañ seen liggéey yéen en tant que ñoo xam ne da ngeen incarné pour dimbali ndaw ñi nan ngeen préparé pour doomu dëkk bi. waaye ñun ñu ngi ndaw ñu bëree defal nañ leen ay entreprise ndaw ñu bëri fi mu ne nii defal nañ leen ay entreprise boo demee ci mbay mi dafa sooxe nga dem ci wàllum napp bi dafa sooxe nga dem ci wàllum liggéey bi lépp dafa sooxe ñun nag ADS taxaw na pour le développement ñëw taxaw pour jàppale ndaw ñi pour liggéey bi jàppale nag surtout mbay mi nga xam ne dañ koo sàggane instant yi ndax yaakaar naa mbay mooy yorum réew mbay mooy suqali am réew waaye Sénégal bu ci mbay amul dara amul ci napp bi amul ci sàmm amul ci kon yaakaar naa ne moom réew day continuer rek ci ndool ak di continuer rek ci ay tuuti doon yoo xam ne dañu xam fan la ñuy teere. ok jërëjëf am na solo ADS comme ni ñu ko waxee parti mouvement politique la boo xam ne pour développement du Sénégal rawatina département bi ñu nekk muy Mbacké ba tey bu ñu gisee si jamono ji ñu ngi ci nawet Sénégal kon xam na ne ñu ngi béy parce que li ëpp Sénégal bu jàllee béykat yi coono yéen ban solution ngeen am comme ni ñu ko junjee sànq. waa waxoon naa ADS projet am taxaw na. ndax ADS projet bi ñu tëral mooy bi ñëwee suñu Mountakha Bassirou da koo tegal projet am suñu Mountakha ko loolu nag. projet bi lan nga ci mën a ñamal comme. non projet bi. wàllu téléspectateur leer bi waaw projet bi. dem nañ ci sàmm bi dem nañ ci wàllu mbay bi dem nañ ci wàllu napp bi tey jii dem nañ ci ba képp koo xam ne yaa ngi ci àll bi amoo ndox ADS bi ñëw bënn la ndox bu dee da ngay bay salade da la koy jox bu dee da ngay bay tomate da la koy jox bu dee da ngay bay ñàmbi da la koy jox bu fekkee ne sa tool dafa manqué ndox sax daf la koy bënnal te lépp loo xam ne nii ADS dafa liggéey ADS day liggéey te boole ko ak ay wax ñun loolu mooy suñu rôle ci Sénégal. ok am na solo mais ADS man boobu ba tey li ma léegi li sa problème mooy li ngeen wax fii lépp yéen a koy def ci réew te ba léegi man presque maa ngi doog a xam li ma defee urgence laa doog a commencé am par benn ci yéen si ma boole seen coordinateur après mu boole maa ngi yor ñu dama départemental mais gis nañ département ñu di politique ñëpp presque boo xoolee parti yi ñu di yëpp sax xam nañ leen mais yéen comme ni ma ko waxee woon ba léegi kenn xamul leen da ngeen def activité comme ni gars yi defee wala te presque ñun surtout ñu ngi si terrain mais mën na gis benn activité bu am si terrain mais ADS ñoo organisé. déggoo ma de ADS nee naa la xam nga politique sain. mais pas mais pas mais nga def activité boo xam ne déggoo ma nee naa la ADS comme Touba Ca Kanam ñu ne ñu organisé benn programme tey jii nii xam nga loolu presque bokk ne ñoom bëri wuñ mais ñoom surtout nga dégg ñu organisé benn programme mais ADS déggoo mu organisé benn programme. nee naa la ADS xamuñu ci benn programme. nee naa la ADS
bépp région bu nekk Sénégal commune ADS am na fa base. mais ñun fi xamuñ ne département Mbacké. macha allah. ah man am na fa base bu baax a baax a baax a baax. am na activité kon. am nañu ay activités yu am solo. xam ndax nga ñu ngi formé jigéen ñi ndax ñu ngi formé jigéen ñi ci wàllum développement. ndax yaakaar naa ne ngeen fekk nit ci koñ amul lu mu xëyee jox ay xale nga jox ko projet boo xam ne day formé ay nit. Lamine ñu ngi lay jaajëfal bu baax di ñaan yàlla liggéey bi rafet na. Lamine ki ñu wax Lamine mooy formé jigéen ñi ci Sénégal soxna Diop yàlla maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax Baye As maa ngi lay ziar di la sant. xëy na loolu dinañ jàll mais ba tey bu ñu déggee ci ADS bi gis na jamono ji situation bi am comme ni mu ko waxee napp bi ak mbay bi dara doxul yéen ngeen ñëw ne une solution boo xam ne pour dekk comme pour mën a téye ndaw ñi ci réew mais ndaw ñi boo ko téye ci réew puisque ay wax képp mën naa tax ndax comme li ngeen wax nii yéen a ngi def ay solution mais ba léegi taxul ndax ñun ndaw ñu toog. nee naa la dama fàtte ne nuyuwaale première dame soxna Aïda ñu ngi koy jox sa waay ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax di ko ñaanal léegi nee naa la ADS koo xam ne am nga téeméeri groupe ci yoo xam ne groupe bi tudd mais n'importe qui ay diaspora bi am yaatu na Sénégal man sama problème mooy taxawal li sama problème mooy man gars yi parti yi nekk ñëpp moo xam ne assistance moo xam ne mouvement moo xam ne parti politique fii ku nekk ñu si bëri du mën a xam naa ñëpp mais ñu si bëri xam naa mais yéen maa ngi leen doon xam te li nga wax fi leen def ngeen ko yëpp dëgg yàlla man daf ma ëllëg déggoo ma ne nee naa la ñun suñu développement mooy social développement suñ xaadim ñu ngi koy wax suñ xaadim yàlla rek koy boobu yaa ngi may dégg léegi ñun ADS bi xaadim moo war naa suñu balaa xam naa waaw am na loo xam mooy mën a leeral waaw dana ko leeral dina ko leeral bu baax incha allah xam nga bu ma ne laa formé nañ fi juróom-ñeenti junniy fan yoo xam ne kenn ku nekk xam nga lu ma la wax leer na nee naa formé nañ fi juróom-ñeenti junni xam nga du juróom-ñeenti junni du jaaxaat juróom-ñeenti junni formé nañ ko ñoo xam ne ñun ñëpp ñu ci liggéey ci wàllu yëngu ci wàllum saabu eau de javel madar ay jus yëpp dañ koy defar léegi formé nañ ci mbooloo mu toll noonu ba fii may wax ak yow ñu ngi continué di formé jigéen ñu bëri jàpp na leen seen wàllu situation ba lépp loo xam ne ñu ngi ko doon dund ci seen wàllu kees am na ñoo xam ne ñu seen i kees dina am ay millions ñu ci liggéey macha allah waaw. mais niveau départemental ndax yéen a ngi activité yooyu yéen a ngi koy xoolal yéen a ngi formé comme ni ko yéen département wala département yëpp. Mbacké nag mën nga jox bilan bi nga xam def nañ formation. Mbacké def nañ formation bilan yëpp ñu ngi ko tey Mbacké def nañ ci formation Touba ji ay doomu aadama Louga nee naa la région yoo xam ne nii rek yaa ngi koy dégg ci Sénégal ADS def na formation. am nañ solo soxna Aram man daal xam naa après su ma jigéen bi dinaa gën a gëstu ADS ba tey soxna Aram yéen ngeen am ambition pour incarner élection présidentielle yi ñëw mais dafa am paramètre boo xam ne moom lañ laaj pour ngeen mën a bokk parrainage gis nañ ci jamono ji parrainage bi le 27 octobre bii août maa ngi dégg le 28 août bii si ne war a ut parrainage est-ce que yéen en tant que mouvement pare ngeen pour dem élection est-ce que parrainage mën ngeen ko waaw 2024 ñun pare nañ ci lépp lu am ngeen parrainage nee naa li gën a gàtt mooy fu ngeen ñu laara ñun pare nañ bu fekkee ci wàllu parrainage pare nañ ci bu fekkee ci wàllu koom pare nañ ci ADS jamono ji naan est-ce que tamit nekkul jamono ji réew ñu nekk nga xam ne parce que am na or am na jamaa gaz bi ñu ngi koy séntu est-ce que ADS jamono ji ginnaaw ADS moom rek mooy liggéey sama léegi ñu ko après nga wax man dama ADS ñun rek moom rek moo fi nekk muy seen xaalis amul peut-être moom beneen ci ginnaaw déedéet kenn nekku ci ginnaaw ñu dañoo pare mais situation politique jamono ji gars yi dafa pare noonu ñun pare nañ nee naa la ñun ba nit ñi di dégg ba nit ñi di xeex ak xuloo ak a taal ak ay taal lu ñu dugg ca ñu dañoo nekk suuf di liggéey ADS moom pare na ci lépp ok foofu moom suñu xel dana ci dal kon parrainage jàpp ngeen ne yéen baax na si Sénégal ak jamono ji candidat yu bëri fi ñu toll naka nga gisee parrainage ni ñu ko tege malgré candidat yu bëri ak way politique yu bëri d'accord ci parrainage yéen en tant que ñoo xam ne day incarné yor réew mi ëllëg ndax parrainage baax na si Sénégal wala loolu moom dañ ciy gën a waxtaanaa nee naa la ADS dafa ñëw changer système bi nekk Sénégal mais système comme nan waaw système bi lay changé comme nan mais yaa ngi ko dégg ay mesures système mais ba léegi moo loolu de non man daal li ma xam bu ngay ñëw danga gën a fii système bi fi nekk non man daal li ma xam mooy ADS moom pare na ci lépp li may bëgg a dégg mooy système lan mooy système yow xam nga ne système bi fi nekk mais lan mooy système daaw nga def nga ne ma système ne ma lii mooy système bu ñëwee dañ koy changé Sénégal li mu manqué dafa bari comme
Sénégal li manqué dafa bari. comme lan la. Sénégal li manqué dafa bari ñun ñëpp xam lu ñuy dund. mais nee ma lii xam nga ni ñu Sénégal ñu mel ni man xamuñ lan li manqué Sénégal. tegal naa la sànq bu ñu xamee. nee naa la tegal naa la sànq. nee naa la ADS. ñun ni Sénégal nekkee ci wàllum ku nekk di ko jàmbat ku nekk di ko coow xam nga. kon yaakaar naa ne Sénégal li fi nekk. seen xaarim suñu président. gis système bi ni muy doxee wax dëgg yàlla macha allah. mu am yërmande lool baax lool taxaw nag daane damay posé candidat 2024 pour yàlla dogal Sénégal li fi nekk ci ay situation bi jëlee ko fi. mais yéen est-ce que buñ naxante wu boobu rek seen naturellement yéen am ngeen yaakaar ne ak jamono bi fii ci situation de loolu jamono ji ñu gis candidat yoo xam ne ñu ngi royal comme lu mel ni président Ousmane Sonko wala candidat Benno Bokk Yaakaar li mooy seen première élection ngeen bëgg leen da ngeen bëgg doon. waaw loolu de dañuy sabab rek. ndax yàlla moom moo xam kuy nekk président yàlla rek moo xam ne nag jàmm moom sabab la am. bi mooy seen première élection wala élection yi daal daa ngeen dem. waaw bii mooy suñu élection locale yi kii woon nañ waaye après bii daal moom. fu ñu ànd la. ñu ànduñu kenn. ngeen demal seen bopp. waaw ñaata toog non foofu mun na fee dugg foofu commencé woon nañ dama élection locale yi. doon nañ commencé kii naag waaye ñu ñoo dem ba xoolaat suñu bopp programme waat pour 2024 gën a takkuwaat pour 2024. bu ñu waxee politique jamono ji gis nañ leader yëpp ñu ngi si terrain def ay tournée ndax yéen seen xaalis en tant que président mi ngi def ay tournée pour monter ay civil comme ni ko parti politique defee installer ay base ndax yooyu fi ngeen toll. base yi moom bari na lu jeex installation bi bari na mi ngi def ay tournée. xam naa war nga ma dugal seen tur ndax ma xam ndax ma am jamono. waaw boo bëggee ñu dugal la léegi ok waaw. léegi xëy na sunu technicien mi ñu see mi ñu signalé fi ñu wax loolu des bëreetu mais ba tey bu ñu defee ADS comme ni ñu ko waxee bu ñu toogoon ci réew mi jamono ji situation bi am ci réew mi ak xeex ak xuloo bi am ci réew mi ñu gis situation bi amoon ci réew mi ay daal Ousmane Sonko président Macky Sall ni ñu ko waxee opposition ñu ne ku yëngu ñu tëj la situation bi am ci réew yow yéen bu ngeen toogoon ndax pare ngeen pour ni ñu ko waxee jëlee fi système bi fi nekk nii muy président Macky Sall ak ñi muy doxalee. waaw ñun xam nga dañoo yàgg ci politique. ñu gis lu nekk dund nañ ko ci lu nekk ci politique. léegi nag seen xaarim taxaw. pour ADS alliance de développement. ñoo taxaw ne système bi man dañ maa ko mën a jël ci ñun dañ leen ko mën a jëlee nag. Soxna Arame yow ban ndax bi ma seen xaarim moo dugg ci politique wala yàgg naa yàgg naa ci politique def naa ci 10 ans. ok moo tax nga nag réew wax man bépp xaw na politicien laa wax moo tax bi mu am na solo am naa li may bàyyi léegi nga bàyyi ko ak loo xam ne bëgg nga laaj ñu laaj la jëlo ko maa ngi question yi bëri na mais xel day fekk aram macha allah am na solo mais ba léegi bu ñu tee suñu xaarim gis nañ muy def wàllu social mais ci wàllu santé gis nañ Touba ak situation bi fi ne rawatina Sénégal gépp sax suñu xaarim lan la préparé pour santé social santé. waaw boo gisee ñu ne sëñ xaadim sëñ xaadim yàllaay buur lañ ko tuddee wàllum ba pare sëñ xaadim dafay dimbali doomu aadama yi ci social handicapé yi nga xam ne boo gisee Sénégal lu bëree bëri handicapé yi fi mu ne nii mësagoo dem ci oto bañ na fii palaasu handicapé la nga dem ci milieu wàllu ay waxtaan wala ay grand théâtre wala dara ak lu mu mënti doon ci àdduna rek mënoo gis kenn koo xam ne danga naan fii place su handicapé la te yaakaar naa handicap dañuy wax ne du mën a dox handicap ci xel la ndax nit ki bu fekkee amul xalaat amul conscience amul comme par exemple di xalaat di root di xalaat loo ko waxul xamu ko kooku mooy handicap waaye ki nga xam ne dafa yor pousse-poussam pourtant mi ngi liggéey mi ngi gañe am bëggul ku ko yeb loolu lépp kon tey yaakaar naa handicapé yi ñun taxaw nañ pour jàppale leen ci bépp gàllankoor boo xam ne ñu ngi koy def ci Sénégal bépp gàllankoor boo xam ne ñu ngi koy dund ci askanu Sénégal ñun taxaw nañ pour jàppale handicapé yi ndax sëñ Xaadim loolu rek mooy lorom ci Sénégal loolu rek mooy lorom. ok jërëjëf soxna Aram am na solo xëy na li def nag xëy ci ni comme ni ñu ko waxee mais fekkee am nga leen loo xam fàtte nga te da nga bëggoon ñu posé la ko rek mu jàllaale benn yoon ñu ndax xel day fattu. waaw ndax bu fekkee ci wàllu jeunes yi nga xam ne
ñi nekk ci Sénégal sëñ Xaadim kenn jeunes yi ñu bëree bëri defal na leen entreprise ba ñu ngi liggéey mi ci port bi yaakaar naa loolu yàgg na cee liggéey wax dëgg yàlla jàmbaar la ci yaakaar naa ñun bi ñu xamee ADS ba léegi sëñ Xaadim ni mu liggéey ci Sénégal ci wàllum ndaw ñi ak mag ñi ca koo xam ne tey sa xel manqué na muy dof sax boo ko indilee sëñ Xaadim da koy faj ci saa si la koy faj mu jóg dem yoonam waaw wax dëgg yàlla macha allah ñuy wax ne képp koo xam ne ni rek rab sonal na la wala jinne sonal la wala koo xam ne xelam dafa dem bu ngeen ñëwee ci sëñ Xaadim wax dëgg yàlla macha allah moom man maa ko fekkee te dafa def ma gis ndax ñi ngi bëgg a yàgg maa moom waaw kay ñi ngi nuyu soxna Ayda bu baax macha allah di ko ñaanal jàmm bu baax ñi seetaan xamuñu ADS bu fekkee buñu bëggee ñëw ADS fan lañ ñëw fan mooy seen base fan mooy seen siège comme waa ADS mi ngi nekk domine ba kër Cheikh Amar bu ngeen ñëwee ba kër Cheikh Amar bu ngeen laajtee sëñ Xaadim yàlla bur ñu wan leen ko bu dee Dakar mi ngi Pikine Icotaf marché Icotaf ok jërëjëf en tant que femme développement door politique lan mooy métier am si lan lay yëngu day toog moom politique la def métier wala waa li ma laaj moom dama ciy sawar dama ciy kontaan bu baax a baax man soxna Aram femme de développement la damay liggéey dama créé sama entreprise bi ma créé mooy Sin Home Sin Home leader maa ngi ci 200 personnes yaakaar naa ñaar téeméeri nit yoo xam ne maa leen jiite ci yaakaar naa ne fekkoon naa leen ci ñoo xam ne mënuñoo xëy sax am 5000 francs léegi ñi ngi gagné macha allah par weer wax dëgg yàlla macha allah di femme de développement sama àdduna mooy dama bëgg bokk ci ñoo xam ne ni dañuy defar Sénégal waaw loolu daal mooy sama métier te damay yënguma ci rek ci femme de Sin Home leader maa ngi ci lu ma xam ne bu ma ko jaayee dinaa ci mën a avancer maak sama njaboot dinaa ko def ndax man yàlla dañoo bindee rek ñuy def di dindi di liggéey ndax bu la yàlla bindee nga mën a liggéey xam métier xam ak yelleef ñu bari di la bàyyi xel di la yaakaar da nga war a liggéey ñafe pour jàppale sa réew am na solo sant bu baax waa Sin Home jërëjëf tabarkalla